auditeurs yi seen rajo Benno FM 106.0 alxames ji bu ñu demee ba 10h30 jàpp 12h dinañ fas yéene dalal benn troupe théâtrale Kër Ndiaye TV Kër Ndiaye TV nekk fële ca Touba Bagdad 2 ci ko jiite di Baye Modou Ndiaye ñu fas yéene leen a dalal fii laaj leen ci wàllu art laaj leen ci seen avenir laaj leen itam ci wàllu art bi nga xam ne ñoo ngi koy def fan lañ ci toll. képp koo xam ne bëgg na cee participer mën na def 88 628 19 02 88 628 19 02 fii lay amee ci rajo Benno FM 106.0 ci seen émission pencum askan wi bu ko kenn tardé. léegi ñu fi teew Cheikh Mouhamadul Fadal moo ñu fi andi xëy na nag jëmm ji yàgg dañ koo dégg mais ñoo ngi doog a gisante mais ñoo ngi fas ak yow kóllëre di nuyu mbokk yi ñu bàyyi suñu ginnaaw di tàmbalee Touba Lamsar ak Bagdad yëpp ñu ngi lay nuyu képp koo xam ne da ngaa nekk ci Kër Ndiaye TV rek ñoo ngi lay béggee bu baax a baax te di leen xamal ne émission bi moom ñoo ngi fi rek lépp loo xam ne laaj nañ ko daañu ko tontu te lépp loo xam ne laaj nañ suñu biiru aar dem daañu ko joxe wax ko te aar bi ñoo ngi ci bàyyiwuñu duñu daw duñu daar. D'accord. Le tour. salaamaaleykum ñu ngi siyaare waa kër. nga présenté wu wax ni nga tudd en fait ndax askan wi itam ñi lay bàyyi xel. waaw ñu jégalu bu baax a baax. waaw Gora Sène la gën koo xam ci Jogay Sène. ñu waa Kër Ndiaye TV ñu ñëw fii ci rajo bi. pour bëgg a feeñal suñu yéene rek comme ni ko gars yi waxee rek moom nuyoo bi moom kër xam-xam na jàll rek. dafa mel ne lépp jàll na. ñi nga xamante ne si ñun moo ñu fay indi rek te mu nekk suñu mbégte. allez-y. ñi nga xamante ne si allez-y allez-y. ci loolu la ñuy dox. ci la ñuy wax ci la ñuy noo nekk suñu mbégteet. ñu da ko fooye. mu am fu ñu toll ba tey ñu ñëw fii. D'accord. Baye Modou tey nga yëngatu ci art bi avant art Baye Modou mooy kan. waaw kii de ñu ngi ko gën a xam ci Mun Njaay Gay ñu koy wax Njaay Couture. Njaay Couture. waaw amaana ñun lii moom passé temps rek moom moo si dugal quoi. ndax ñun ñi ñëpp kenn ko dafa yor sa métier. kii coiffeur la ñun ñett ñi ñëpp ay couturier lañ waaw benn saa nag toogoon nañ ba yàlla dogal affaire yi toogaay bi yàgg quoi bi ñu tëjee marché yi gars yi xëyatuñ gontatuñ quoi. ñu dem ba benn saa ñu daan xëy di fréquenté toog toute la journée ñooy bokk fenn fu ñu toog léegi ñu ni pourquoi pas mënuñu jékki-jékki di yëngutu ci benn affaire quoi ci lañ defee noonu sama waa yi nga xam mooy El Hadj Fall yàlla may ko ci trop mu maîtriser wàllum téléphone wala montage defar logo bi sax amaane ci loolu la jógee boobu maa ngi ko jékki-jékki enfant yi ko vocal ni ko El Hadj defal ma benn logo dama bëgg di suy ay kii yu ndaw di ko dugal YouTube ci la laa déparé ba yàgg gars yi toog waxtaan ni léegi nañ def ay théâtre ci jamono corona bi noonu xam nga jël suñuy téléphone di caméra di xam nga di def affaire yi comédien daal di dugal ba ba yàgg léegi gars yi toog waxtaan léegi ni leen bind benn théâtre bu ñu tuddee yoonu ndaw ñu bind ko xam nga joué ko amoon problème ay matériel daal ay son yooyu mais première bi jàll na ko en fait mais deuxième bi daal am problème son gars yi dagg ko foofu li ci gën a yéeme nag mooy live band bi ñu doon suyee quoi ñu suyee benn live band boo xam se moom moo ñu lancé live band bi am ay vues yu bare ba nga xam se ni ginnaaw yàlla compte bi bu nee ba maanaam ñu monétiser ko ba compte bi dox normal rek live band ba daf ko lancé quoi ñu ci remercier Alaaji Fall nag liggéey bi yëpp moo ko yor ndax xam nga dafa yombut koo xam se ni yàlla may na ko ci mu am ci yëg-yëg ba pare yor wàllum caméra bi son bi montage bi lépp aju ci moom ñun ay dañuy jouer rek day def li bu ñu paree jox ko mu def liggéey bu am solo waaw mais ñu ko ci remercier moom encore une fois di ci remercier waa Kër Ndiaye TV yëpp daal. D'accord Baye Modou tey ñu dem ci El Hadji Fall mi nga xam ne moo yore wàllu lu jëm ci wàllu caméra bi ak yi ci aju yëpp wàllu technique bi El Hadji liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy séq ak ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal tey lan moo nekk li nga xam ne El Hadji Fall xam naa incha allah dinañ ko am ci plateau bi ci kanam tuuti kon ci na mu gën a yaatoo l'autre là bu fekkee tey par exemple liggéey bi tey El Hadji Fall moo ko yoroon en fait moom mu ngi ci plateau bi nees tuuti balaa moo génn rek incha allah dinañ ànd ak moom ci nu mu gën a yaatoo suñ góor a tey nga ñëwal ñu tey ci nan ngeen jékkee-jékki rek xalaat ne da ngeen a war a nekk ci art avant art lan la woon en fait. waaw comme ni ñu ko waxee rek ni comme ni la ko Ndiaye waxee jamono yi corona bi ñun ñëpp daanaka ñu ngi ci liggéey
comme ni ko Ndiaye waxee bi ñu tëjee yoon wi tëj marché yi kenn dematut kenn dikkatut ñi nga xam ne si dañuy toog rek defuñu dara. ñu ne war nañoo mën a def dara daal. jéem a yëngatu si aar xam na nag suñu métier dañ koo bëgg rek moo tax ñu ne acca mën nañ ko war a mën a doxal daal. ñu ne xoolee suñu biir ñi ñëpp ñu dox leen wax ñu teg li ñu teg ñu xam ne lii war naa mën a jàll buñ ko gëmee te war naa mën a dem. daanta nekkul suñu métier ñu gën ko bëgg ko ba tax ñu doxal loolu ñu am fu ñu ko teg bu baax a baax ba yàlla ñu ngi ciy dimbali ñu ngi ci am lu kawe suñu jot. macha allah sama beneen waaye nga fàttaliwaale ma tur bi en fait ci aar bi nga xam ne yéen a ngi ci nekk ci beneen milieu en fait lan moo leen improviser tey ba ngeen jékki-jékki dugg ci aar bi. waaw comme ni ko gars yi waxee rek. man ñoo ngi koy wax Modou Kane. mais Père Kane la ko gone yi gën di xamee nag ndax tur bi sax fi mu toll nii mën naa ne père gi moo ëpp lu ñu may wax fi mu toll nii. xam naa temps yi da ngaa siiw xale yu jigéen yaa ngi lay wër quoi. xale yu jigéen ñi moom wax dëgg yàlla jàpp naa ne ñu may war a am naa jéeg boo xam ne wax dëgg yàlla mënal na ma lépp fi mu toll nii daanaka. mooy loolu wuteeg célibataire bu mag bi ma jàkkaarloo. jeex na kon daal aar bi moom comme niñ ci duggee rek la maanaam affaire bi dañoo toog. xëyatuñ gontatuñ. chaque jour ñuy dagg fuñ toog ba keroog ngoon gi fekk ñu fa. ñu jàllaat fa sa des. ñu dem ba mu jaaboo ñu ne nañ def nangam ak nangam gaa yëpp taxaw ànd si. ñu nekk ay jeunes yoo xam ne dim bañ ñu dara lu ñu seeloo ñu seekoo. mën naa ne père moom gone yi xam nañ ko si biir kër gi ndax day ruube chaque jour mais nag teewut ñi may ruube dim suñu paree man ak ñoom ñoo ànd guddi ak bëccëg xamante nañu te jàpp naa ne lii si kàttun suñu borom bi suñu borom dee maye rek te li muy maye nanguwu ko. bépp artiste bi ñu dégg ci Touba. wala ñu koy dégg fépp fu mu mën a nekk jàpp naa ne Père Kane mi ngi sa kaw te boo doon def 100 tey bay ba nga yokku ndax xam nga ne Père Kane tey romb na 100 yooyu mu doon def te comédien bi ñu nekk nii jàpp naa ne suñ si yokku duñ si wàññi. d'accord Baye Modou mu mel nii sa ñaari ñi nga xam ne ñoom nga siqal mbir mi en fait tey ku ne am na lu mu wax tey en tant que tey artiste tey en fait am na yenn épisode yi ñu suivre. nga jékki-jékki rek xalaat loolu dugg ci mu am réussite tey nan nga ko jàngatee en fait. waaw affaire yi nag ñun moom. yàlla dogal ne dañoo jékki-jékki génn ko suñu yoonu bopp. par donte nag ñu ngi suivre ay sketch yi wala ñu ngi suivre ay théâtre mais taxul ñu concentré wu si trop. da ngeen ko jàng wala comme. non non jànguñu ko ñun moom yàlla dafa danoo nattoo. benn daal da ngeen a xalaat rek jóg def. waaw effectivement mu réussir comme ça. ndax ñun. gaa yi dañ ñu koy wax ñun moom jotaay ba nii ñu toll nii ñi si ëpp yor soxna yore doom jotaay ba nu toog danga naa ay gone fa toog. c'est que ci comme comédie bi waxtaan. waaye del xamal gaa yi célibataire nga nag. non man duma célibataire. ah bon ah waaw allez-y kon. xam nga ñu toog yàlla dogal buñ toogee gaa yi soo fekkee seen jotaay. da ngay xam ne ñii dañu am talent. waaw donte concentré wuñ ci loolu si trop. mais daf dañu am talent. ndax parfois dañuy toog bu na wonee ay vidéo yoo xam dañuy toog waxtaan suñu biir dong danga naan ñii xanaa dafa fekkoon ñuy suyee déedéet ñun mosuñu répété ba fi muy waxee ba kon bi ni ñu ko monétiser nii muy dox gars yi mosuñu répété déedéet benn instant la ñuy toog nii jotaay bi màggal ba pare comme par exemple Kazu Rajab gi nii gars yi génn ci ñu toog ñu ni saa yi tey waroon noo suyee de ndax compte bi gën ñu noo dugal ñu ne waaw aja kii ne def lii kii def li ñu jóg caméra yi tàmbalee dàqante suñ paree sans waa ji def ci liggéey bu am solo ñu dugal te boo ko seetaanee ndeysaan dafa nekk day mel ni lu mu waajal la technique bi sax day xaw a jaar yoon loolu macha allah amul xaw sax day jaar yoon parce que dama koy suivre naa compte bi mais damay gis macha allah c'est montage bi day nice waaw moom wax dëgg fa yàlla moom daal fi mu ne nii xam naa ne daal ñu ngi ci yoon daal di liggéey te it soxla nañ ay jàppale ndax amaana loolu aar li koy def dafay aajo ay matukaay ñun ne yooyu amuguñ ci benn donte suñu compte monétisé nañ ko mi ngi dox xam nga ñu ngi joué mais dana soxla jàppale donte nag kuñ ci fekk ñu jël mais kuñ ci fekkute ñu ngi ci leen war a nekk. absolument li wolof di wax ni li bay jàpp màgg sax ci sikkim bu gëmee yàlla mën na si jàpp ba keroog muy dee. compte bi liñ ci liggéey lu jiitu moo gën a metti fi mu toll nii ndax xam nga compte YouTube bu ñu dem monétiser ko fi mu ne nii xam nga ni kon mooy loolu. mais instant bii daal en tout cas l'essentiel ni bu yàlla dogalee daal fi mu ne nii ñu ngi ci kawam ñu ngi ci liggéey te xam naa kër baay gi nag comme Père Kane mi wax ni kër baay gi ni liggéey nii ñu ngi ci te ñu ngi waajal lu doy waar di ci woo xale Baxdaad yi yëpp di wax ni Kër Ndiaye TV nekk na loo xam ne seen entreprise la nekkul comme si théâtre rek lay yëngatu déedéet entreprise la Kër Ndiaye TV décoration mi ngi ci biir Kër Ndiaye TV association dégg ma nag yaa ngi publicité yaa ngi dégg ok comment dirais-je góor
tey par exemple en fait yéen a ngi am benn troupe boo xam ne yéen a ngi koy tuddee Kër Ndiaye TV tey ngeen jékki-jékki di def ay théâtre comment dirais-je Baye Modou fële kii comme père fële ku ne indi talent boo xam ne da doon nelew ci sa morom kenn xamoonu ko tey loolu bi nga gisee ngeen jouer dara mu réussir comme pas possible tey nan nga ko jàngatee ak itam nan nga ci yëg boo xam ne yow lii da ngeen cee war a taxaw liggéey ci nekk ci. waaw comme ni la ko waxee rek dafa nekk loo xam ne si dafa ñëw rek nekk suñuy xol. nekk loo xam ne si dañ ko jékki-jékki rek lii ko xob di mbir mi bu ñu jekkoon toog ni ñu toogee nii rek man ak père mi rek mën nañu mën a suyee fii. waaw da ngeen di suyee de. dañuy suyee. man ak moom xamante ne ndax bi ko chef de quartier génnee maa ko yóbbu. maa ko yóbbu sareet bi waaw moom nag après ñu yàgg dëkk ba xaw nañoo jotee si yoon quoi. man ak moom mënuñoo def ànd te lii wuñu te du am jiitangaas waaw te du laanante mënuñu ñàkk. waaw mbir mi dafa nekk loo xamante ne si ñun ñëpp la du lu ne kenn lu ne ñëpp la ñëpp a si xaj. te fu ñu toog rek dañuy comme ni ko Ndiaye waxee dañuy suyee si sensé te duñ xalaat duñ def dara dañuy jékki-jékki rek suyee liñ bëgg a suyee kon loolu mbir moom dafa nekk loo dafa ñëw rek nekk si ñun mu jaaxal ñu lool te et puis ñu bokk ko jël nag def ko ngàndaay téye ko. d'accord père tey gis nga li sa ñi nga xam ne ñoom nga àndal li ñu wax tey en fait loo xam ne da ngeen ko jékki-jékki xalaat. dina jafe kenn ñu ne kii mooy njiit li wala kii moo nii ngeen ànd boo xam ne tey par exemple ñëpp dinañ ne kenn du xëcc daal jëm fenn tey loolu boo ñu doon wax tey seen njiit en fait ak nan ngeen àndee ndax ànd bi yomb na wala yombut wala déet. Maam Fallou Mbacké ànd moom kenn ku nekk xam ne yombut surtout ñaari xool yu bokk daje bokk lu ñuy dóor bokk li ñu bëgg bokk jëmukaay mën naa ne lu jafe la ñu am ñun jeunes yi nga xam ne ñoo dëkkee Touba Bagdad daan doon gone ba ni ngay nekkee mag ngeen di ànd guddi ak bëccëg amul nëbbante amul réeroo jàpp naa ne ñun suñu biir sax mosuma dégg nit xuloo seen nit ba andi histoire wala dañ xeex tey wala buñ génne dañ rayante déedéet artiste bi mu nekkee nag li nga xam ne tey ñoo moom ñoo ngi ciy yëngu man am na sama mbokk yoo xam ne sax barki Seydina Muhammad dem leen a bett ndax xamuñ ma woon loolu mais ñi may àndal tey luñ ma séeloo dama koy séy ku mën na Jox mii ku mën ne chef de quartier Baye Modou Ndiaye Gaye mii maam ñoom dañ may yëngal foo xam ne maam man su ma toogee seen biir sax man chaque jour damay séy loo xam ne maanaam du sama jëmm tax ma koy séy ñoom seen jëmm tax ma koy séy ndax man comédien lañ ma def ba fu ma toog lu ma wax dañ koy ree même man su ma doon wax leen loo xam ne sax lu taq la sax gone yi dañ koy ree kon ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci affaire bi di ci yëngu man de gëm naa ne suñu ko joxee cër bi jox ko yitte yi nit duñu ci man ci àdduna te lii dañ koo bokk ak ñëpp Kër Ndiaye TV nag xëy na am na xale yu jigéen ñu ko bokkaloon yoo xam ne suñu borom def nañu dugg néegu sëy kon ñoo ngi ñaan dim képp koo xam ne bëgg nga bokk ci biir kër gi numéro yi moom ñëpp xam nañu ko 528 38 84 boobu boo ko wooyee jàpp naa da nga dugg mooy Baye Modou Ndiaye Gaye wala nga def 632 76 89 képp koo xam ne dim kër gi yittewoo nga ci bokk ci maanaam li muy doxee mooy sartu yi bu ñu demee bay see da nga koy wan fulla ak fayda ak yitte yu mat sëkk man kenn gënuma ñàkk fulla mais su ma demee bay see ak rul bu ñu ma mën a seeloo lu mu ñàkk fulla dama koy jox cër ndax affaire bi kat Maam Fallou dama see bëgg a tabax ay étage dawal ci oto nooflaay si sama njaboot nooflu si sama soxna nooflu si te si kàttanu suñu borom kii nga xam ne moom laay bëgge muy Baye bëgg naa mu jàppale ma bu baax Baye man moom laay roy man moo ma neex ba tax na ay jukkoom sax laa yor mën naa ne am na ñoom sax père gi rek lañ may wax mais Baye moom bi may gisee man Baye laa bëggoon moom laa jëloon d'accord affaire bi nag maa ngi ko bokk ak Jox mii nga xam ne heure bu ñu toogee man ak moom daan naa bi chef de quartier bi génnee kër gi Jox mii moom la yebaloon moom a génnee si Jox nekk ko doy waar ku am talent Jox mi ngay gis barki sëñ Fallou boo waxoon rek nga ree plateau bi ba doo àggale émission bi Maam Fallou
ñoo ngi suñu kanam daal yow daal loo ñu laaj xam naa ne. d'accord dinañ ñëw ci ni mu gën a yaatu en fait. Baye Modou tey nga ànd ak say gars mën nañ ne nag en fait li mbir moo gis dina gis ku gën a ràññeeku. ñu gis ne bi ngeen jàppee sàcc bi ci benn épisode bu ngeen joué man boobu moo ma gën a marqué boobu itam laa gën a bàyyi xel seen épisode yi en fait tey nga joué ci lu doy waar loo xam ne tey kuñ ne kii yàggul ci aar bi du ko gëm loolu tey nan nga bi nga ko joué ba pare yëg-yëg bi. waaw ñuy siyaare waat rek ñi nga xam ne si ñoom leen ko seqaloon ku si mel ni Djily Pouye ak Touba Dieng ku ñuy wax Touba moom ndeysaan bokkoon na ci yoonu ndaw sax mu ne ci koo xam ne si ni ndeysaan ko am talent mais yàlla dafa dogal ni sax moom dafay néewul fan yi ak Djily Pouye mi nga xam ne si ni moom xam naa mi ngi teewlu émission bi ñoom dafa li ma la wax sànq rek gars yi ñoo nekk ñoo xam ne si ni gis nga loolu bi ñu koy suyee danoo toog ni añ ba pare ñu saay am na lu ñu war a suyee de ndax compte bi gën ñu dugal dara ñuy léegi neneen dem ñu xalaat kii ni andi lii kii andi lii kii la ñu dëppoo ci kayu kàddu ñu séyee ko waaw ndax mun gars yi daal la kenn mënut a comprendre seen mbir daal yàlla xam ne nit ku loo xam dañuy toog naa dañ koy répété defaat ko déedéet suñu waxee rek ci tracé ba la ñuy jaar li ma la wax sànq nag ci début ba mooy hélas yàlla dimbali ko ci mu xarañ ci loolu nag buñ filmé woon 40 minutes yoo xam ne si ni baaxut mën na ko seet par minute ba tegle ko ba nga ne lii doy na waar technicien la waaw kay moom moo koy ñaan a baax na yàlla di nga koy matukaay wér ndax am naa ne ba may matukaay rek affaire bi dana gën a laagé wu quoi mais gars yi daal moom ñu ngi ci waar wi daal te amuñu taam ne fi naan dañuy répété ñoom daal noonu ko choisir noonu lañ koy liggéey te buñ pare incha allah rabbi day baax daal d'accord El Hadj comment dirais-je Gora tey comme ni ko sa waay waxee tey ngeen di jékki-jékki jouer dara mu neex lool te du ngeen ci nekk di répéter ak yooyu noonu tey loolu nga jàpp ni en fait loo xam ne war ngeen amaat yeneen méthode yoo xam ne moom ngeen di jouer ak yeneen am na lu ngeen ci xalaat wala yéen a ngi ci même lancé bi ngeen nekk rek jékki-jékki rek xalaat dara def nii. waaw comme ni ko Ndiaye waxee rek ñun moom buñ toogee rek mën na ñu ngi jouer ndax dafa nekk ci ñun toog xalaat bi bu ñu xalaatee rek ñun suyee nen amul toog xalaat suyee tey baaxul ñu ne nen bàyyiwaat bu suba wala bu ginnaaw suba ñu jagaat non non ñu moom bu ñu toogee bu ñu waxee li ñu wax rek ñun bu ñu suyee mu jàll te et puis comme ni ko Ndiaye waxee rek ñun ñëpp moom comme bu ñu toogee du suyee dañuy jàpp ne dañoo war a suyee ci lii si fulla si fayda ba teg fu abi bi pële ñu suyee li ñu suyee def li ñuy def affaire bi jeex daal te bu ñu paree nan ko bëggee la noonu lay amee comme Ndiaye kër ñi boo seetaan chef de quartier si fa doogoon chef de quartier moo dàq yooyu noonu si waraguma ko non si fara ko bin kii ndax moom ci këram laa ne woon léegi si weeru koor bi moom dafa xëddee woon kii nun koy tuddee di ndambee la xëddee woon si guddi gi léegi ñu xëy maa nag moom ci naaju tàng yi nag léegi biir bi xaw a yolom quoi léegi nag moom bu ñu yee ñu dem fekk na kër chef de quartier mii leen doon kër Baye mii leen doon dem pour nu mu doon def ak locataire ci biir kër gi moom du jaarale yoon loolu moo taxoon ñu après ñu demoon foofu mais nag ba mu fa demee xawoon naa doy waar loolu ci chef de quartier wax naa da koy mujj bàyyi après mu ñëw dugg foofu rek bu ci kanamee ñu kii ci waaw ñu yàggale foofu ñu yaatal ci waaw d'accord Père comme ni nga ko waxee Baye tey ngeen nekk ay ñoo xam ne tey bu ngeen taxawee ci scène bi macha allah tey bu fekkoon da ngeen a jékki-jékki tey dem cinéma en fait ñu jékki-jékki rek woo leen ngeen war a taxaw en studio rek dóor nekkul loo xam ne da ngeen koy répété encore loolu est-ce que yéen a ngi koy waajal ndax artiste dëgg balaa moo mën dëgg ndax loolu dinaa xool ndax di ngeen laal fii balaa ñoo dem tey nga jékki-jékki rek ñu wax la dara est-ce que yéen a ngi xalaat loolu lépp ak yi nekk ci biir théâtre yëpp yéen a ngi koy bàyyi xel. waaw Mame Fallou man moom maa ngi koy bàyyi xel. gars yi maa ne ñoo ngi koy bàyyi xel. Mame Fallou ma wax lu yéeme tey. barki Serigne Touba ñun mosuñoo répété. mosuñoo dem sax fu ñu répété. man gis nga gars yi may àndal nii. bañ na bëri na ay ñu may woo pour bëgg ma ànd ak ñoom g mais laaj leen ñoom ñii barki Cheikhul Khadim ku ma woo ñoom dañ koy dégg ndax bëgguma xam nga nit ku ñuul fa muy dégg ñoom garaawul sax su ñoom mais am na ñoo xam ne tey suñu déggee ñu ne Baye mi ngi ànd ak ñeen di see xëy na dañ naan kon ñuy taal nañ ko ba mu tàkk wóor na mi ngi dem feneen li ma la wax nii am na benn troupe Sénégal bu théâtre bu nekk Mbacke Baar yi ñoom woon nañ ma pour ma ànd ak ñoom g rep te yax naa benn yoon laa fa dem bi ma demee fa laa fekk ku ñuy wax ñoo ngi koy wax yax naa bu ma juumutee père bu xar bu Mbàkke fa laa ko fekk
per bu xar bu Mbàkke wala bu Ndindi. bu Ndindi oui bu Ndindi fa laa ko fekk. ku am talent waaw sama xarit la jeex na ba ma fa demee li mu njëkk a wax mooy jeune bu am talent mi ngi nii. mu ne ma yow sa jëmm rek dafa comédien. ma ne ko ndeysaan mu ne ma sëñ Mbàkke mi ngi may wax say mbir doon naa séance say vidéo boo góorgóorloo aar bi kenn du la si man. ma ne ko maa ngi déglu say kàddu maa ngi sa ginnaaw. nga ne maanaam fu ñu mën a yóbbu daal ñun ci kaw bu seen. man jàpp naa ne bàyyi damaa war a yëngal. ndax man ragaluma si li may def man comédien laa man xëy na chef de quartier rek laa ragaloon si affaire bi ndax chef de quartier daa bëri woon doole lool. Maam Fallou. maanaam sama ñi ma looy woon sama kër. ay sàcc laa looy woon. sàcc sama kër. jël samay pince jaay ko beneen waaye bu am xaalis jaay ma doole waa ji ànd ak benn policier. boo gisee policier bu gàtt la tànki ngunaa ba la yor. tànk yi dafa ringi tànki ngunaa ba xam nga ngunaa ba Maam Fallou est-ce que xam nga ngunaa ba xam naa ko bu baax waaw noonu la mel nag ngunaa ba goo xam ne maam dafa génn sax moom laay woowee ngunaa ba gi ngunaa ba gi daa génn ñoo ngi koy ñaanal yoonu jàmm mu fekkaan si jàmm ñu bokk liggéey bi ngunaa ba googu moom ñëwoon doon police bi mi ngi ànd ak benn waay boo xam daa ràngoo ak seen gi kam seeni xajoo ñu takkal bil si almaa ak yooyu waa ju mën a jaay prek dikk jaay ma prek sonal ma lool génne ma kër gi jox si mii la chef de quartier yabal mu takk seretu mbaam boo xam ne xam nga da koo dóor xamu fu mu ko jëlee dikk sonal ma lool sol loo xam ne kenn xamul la muy niru mais chef de quartier nag dafa bëgg lekk lool moom chaque jour day lekk loo xam ne biir bi day daw est-ce que moo xëddee ndambe ñëw sama kër booba bi mu ñëwee néewal na ma doole nag waaye teewut néewal na ma doole waaye ba mu demee di biiram néewal na ko doole lool xam naa ne fu mu dem pacc ji da koy mel na ay rek waaw ñuy sant dim kii nga xam ne mooy suñu hélas ñun bu ñu ko santul duñu gor ñun waa kër Baye ba ci waa kër Ndiaye TV suñ santul kii suñu gannaaw duñu gor kii dégg na lu ne si affaire bi barki Seydina Mohamed waaye mbir mi moom daa jàpp ta bàyyi lu waa kër Baye dugal da koy defar ba mu mucc ayib lool ba nga mën koo seetaan yow nag xëy na sàcc bi xam naa mooy sa mbir waaye boo duggoon si yeneen yu bokkut ak sàcc bi douche beeg yooyu yëpp mi ngi si biir kër Baye xam naa da ngay jéem a xool douche bi rek douche bi moo gën a garaaw sax sàcc bi xanaa boo duggee ci douche bi dinaa ko da nga kër da nga bàyyi sàcc bi dinaa ko suivre incha allah yow daal amal jàmm d'accord Baye Modou tey gis nga sa gars yi en fait yéen a ngi am benn troupe théâtrale fan ngeen ci toll ak itam ndax troupe bi nekk ci diwaan bi xamante ngeen ak ñoom mën nañoo yem foofu Ndindi parce que Ndindi ngeen gën a jege am na Kocc Barma yaakaar naa xam ngeen buur géwél Mbaye moom macha allah day yëngatu ci mbir moomu Père Bou Khara nan ngeen relation bi ngeen am ak gars yi waaw gars yi nag foofu nañu amuñu bëriwul relation daal bërigu leen relation gars yi bëreeguñ ko quoi amaana bu yi jàllee amaana mën naa am ñu am relation ndax it lépp benn la tax it ñun defuñu ko muy suñu métier dañ ko opté bëgg ko nekk ci rek ci métier moomu nag dinañ ci ñëw de en fait ku ne itam wax ci en fait waaw loolu leer waaw mu mel ni affaire daal fi mu ne nii ñun moom ñu ngi si yoon ku ñëw fekkoon ci ku dem bàyyi ñu ci mais nag affaire bi yaatu goo xam ne si nii yaatu goo xam ne si nii ku ne xaj nga ci te it ñëpp lañ séqal jàmm ak salaam ba ci suñu bër démb rek bi may waaj ñëw fi dafa am ay tout temps que noonu nekkoon ci koñ ba comme ni ñu def ñu koy def léegi nag ñu sumb affaire bi yàlla dogal ñoom lan sumboon antuwut mais ñu nekk ndaw ñu baax dellusiwaat si ñun di ñu accompagner di ñu jàppale xam nga di remercier waa koñ bi yëpp waa Baxdaad de yëpp yàlla xam na ne amul génn kër goo xam se ni ñu ngi koy fëgg ngir suyee mu am ngànt ak lenn loo xam se ni ñu ngi koy soxla ngir suyee fa muy am ngànt déedéet ñoom ñëpp dañoo jàpp di ñu jàppale di ñu accueillir di ñu accompagner ndax dafa nekk loo xam ne si nii ñun moom yàlla dafa dogal comme li ma la waxoon sànq rek ñun doo nekk ay ndaw ci koñ yoo xam ne si nii nekkuñ ci lenn loo xam ne si lu ñàkk fulla la absolument amaana dafa am ci bett ñu bari tey sax bi ma nee leen bi ñu gars yi def bi lancé audio bi mu enfant yi noonu bande annonce bi dañ ne kon est-ce que Ndiaye TV mi ngi dox ba léegi ñu jàppoon ko affaire boo xam ne si dañoo jàppoon ni affaire dugg génn la déedéet fekk na ñoom fi ñu ko yaakaari ak fi mu nekk bokkul gars yi nekk ci liggéey bi nekk liggéey boobu ak si fii tey jii am na yoo xam bu ne leen Kër Ndiaye TV leen invité tey Benno FM duñ ko gëm ndax danoo jàppoon ni Kër Ndiaye TV jamonoy corona bi ñàkk bu xëy bu ñëpp xëyee mu jeex déedéet ñun gars yi màggal Tuubaa bu màggalee pare sax dañuy joué Tabaski noonu événement yëpp bu gars yi daje dañuy joué même bu dee événement ñi nga xam se ñoo ngi Tuubaa demuñu dañuy joué ay sketch si dugul ci biir mu nekk liggéey boo xam ne si ñun dañ ko opté bëgg ko pare nekk ci xam ko di ko gën a gëstu ndax mbir mi loo ko xam-xam am ñu la ko gën a xam dañ koy gëstu di ko chiffre bu baax a baax a baax di ko teg ci aksi te incha allah rabbi ca kaw ca kanam rek la jëm ndax yoon wi ñu nekk nii ñu ko séq ñëpp kenn bàyyiwul
fulla ak fayda lañ ci àndal fii nii lu coow li bare bu ne dañoo bëgg nangam ñëpp a ci jóg taxaw ci kenn ku ne bàyyi sa yitte ñun ñi ñëpp kenn ku ne place nga yor mais bi Kër Ndiaye TV taxawee kenn ku ne nga tëj sa place bàyyi sa liggéey ngir affaire bi ndax wolof dafay wax ne la ko jar moo ko jar la ko jarul jaru ko amaan nag ñun ci li leen nekk bëgg ko ba yàlla dogal ndax it gis nga li indi affaire bi nii li ko indi nii gis nga li ko indi ñu ngi lay remercier yow it encore une fois nga nekk koo xam si ne ku baax xam nga mënoon na ni benn yoon loon xamante ñaaroon leen gisante déedéet yow ñëw nga bax daal de gis nga la fa xew gis nga la fa nekk gis nga jeunes yi fa nekk ku leen jàppale leen bëgg nañ am loo xam ne seen lu kawe seen njort la defar seen koñ defar seen mbir xam nga ba am lépp jàkk ba képp koo xam ne si yaa ngi naa leen jàkk xam ne ñii kat danoo pare ñun nag ñu ngi ci yoonu ku ñëw fekk ñu ci ku demee bàyyi ñu ci waaw d'accord Baye Modou dinañ ñëw ca na mu gën a yaatu ci kanam itam dinañ ubbi téléphone bi ci 88 628 19 02 Baye Gora tey théâtre dafa leen a théâtre bi daf ñëw dab rek ñu bëgg ko te it mu nekk si ñun ñu gëm li ñuy def boole si ñoono ñaanuñu ko yàlla même bu doon metti dañuy dem ndax yoonu ndaw du gaaw comme noonu li ñu tuddee théâtre yoonu ndaw du gaaw lu mu metti dañuy xusi jàll ak fu ñu mën di yóbbit dañuy ànd ak moom dem te et puis comme ni ñu ko waxee rek ku ci mel ne suñu Alaaji Fall bi nga xamante ne si ñun moo nekk suñu ginnaaw moo ñuy dimbali ci lépp dañuy jàppale ci lépp kon bu naree daw rek buñ ko geesoo du ndaw ak lu mu metti buñ geesoo du ndaw lépp rek dañ koo jël teg ko ci loxo bi lu mu mën di doon dañ koy déglu dañuy déglu ay waxam danta li muy feeñ ci affaire bëriwut mais moom mi ngi ci biir moo yor lépp kon jàpp na ne bu mettee rek dañ koy geesu te buñ ko geesoo rek duñ dellu ginnaaw kon noonu la fa demee ñu nekk loo xam ne si nekk na mbir mu ñu dab mais nag am na fu ñu toll am na fu ñu yegg ak lu mu mën di def ak lu mu mën di jàpp lu mu metti duñ ko bàyyi dañ koy jàpp te dafa nekk lu mu gëm te dañ koy incha allah rabbi danañ dem ba koo xam ne si dana kawe suñu jot. d'accord comme ni nga ko waxee la Jival technicien bi parfois loolu day arrivé technicien yu bari ñi nekk ci télévision yi ñi nekk ci rajo bi lu baax ñoom la waaye kenn du leen gis nag en fait ñooy defar lépp mais en fait mooy loolu quoi quel que soit alpha bu ñoom ci seenu bëgg mooy saa yu ñu defaree mu rafet ñëpp di seetaan di apprécier rek comment dire père tey mu mel ni aar nekk na loo xam ne tey yombul wala boog ci yéen yomb na wala déet bi ngeen ci duggee yow am nga benn arrière pensée boo doon def sa ginnaaw naan lii est-ce que dina dem ak lii du dem ak yenn saa yi nga dem découragé wala doo découragé. waaw Mame Fallou aar moom yombut. yow sax xam nga ne aar yombut. xam nga ne yow moom yor sa waxukaay bi sax. avant nga koy def jàng nga ko n'est-ce pas. kon xam nga ne wax yombut. wax loo xam ne Sénégal gépp moo koy dégg di ko seetaan yombut. lii ñu def nag dëgg la biñ si dugg mbalak moo ñu ci dugaloon mais dem nañ ba jëmmi jamono mi ëpp ñu doole lool sax. lii nag xëy na pour dellu ginnaaw man bàyyi. non déedéet du ma ko def ndax gisuma lu may dawloo wala lu may xawxatal. ndax damaa ragalut si li ma ne. beneen ba ci topp moo di ñi nekk sama ginnaaw. dañoo am talent lool am fit. ma ne waa Kër Baye ñoo ngi xaar loo xam ne si biir koor gi ñoo ngi koy dawal avant koor lañ koy dawal sax mais si biir koor gi lay doo commencé daw. diggante boobu rek képp koo xam ne tardé nga ko biir Kër Baye mënatoo koo dabu. ñun ñoo nekk ñu yéemee affaire bi mbir mi. koo ko wax du ko gëm man biñ ne bi ma naan dañ ñuy dalal rajo sax am na ñoom dañ moo reetaan barke yàlla ndax fooguñu ko woon. non du yem fii sax dama lay boole gars yi. jeex na man loolu laa bëgg yow Mame Fallou. man maa ngi sa ginnaaw. fépp foo xam ne tur yi war na faa dem Kër Baye gi. jàppal ne yow mi ngi say loxo. Kër Baye gi jàppal ne yaa ngi si biir yow jàppal ne boole nañ la si biir Kër Baye Mame Fallou. Kër Baye yaa ngi si biir Kër Ndiaye TV yaa ngi si biir soo liggéeyee yow la war boo liggéey yow la war ñun daal ku ñu jàppale la ñu wër. li nga laaj Ndiaye léegi ni bëgg naa see yaatalaat mooy ñun ak artistes yi dëkk Touba jàpp Ndindi. relation bi quoi oui. amaguñ ko quoi ndax xëy na kenn ku ne dafa nekk sa ruq di liggéey. te xëy na gars yi dañu jàpp ne bu ñu gisantee sa morom nee wala doole wala sa morom jekku la. xam naa looloo tax waaye képp koo xam ne war nañoo am ak moom diggante bu rafet rek. muy artistes yi nekk Touba ñoo ngi koy sàkku si ñoom ndax ñun artistes yi nekk Touba yi nga xam dañoo am talent sax dañoo war a may xale yi nekk si biir seen yoon di ñëw ñu may leen doole mën a bokk ak ñoom si ñu mën leen a xam. du ma tudd ay tur yu bëri nag waaye boo tuddee wenn tur rek day daal di ñëw ku mel ne per bu xar bu Ndindi. kooku daa war a wàcc ci terrain bi ànd ak xale yi football.
ndax xëy na Mbacke encore xam naa dinaa leen booleeg buur moom itam war ngeen koo xam. même jàmbaar la ci itam vraiment. waaw buur moom maa ngi koy dégg lool Jàmbaar la mais trop. buur di mësuñoo gisante mais père moom gisante naa ak moom père moom gisante naa ak moom mooy koo xam ne ku am ful la si li muy liggéey yooyu père yi jàmbaar la jeex trop. na bañ na ba gars yi muy repteel sax soo xoolee li muy leen defee ni mu leen di liggéeyee li mu leen di jàngal fulla fayda mbir mi boo si nekkee bul am kersa suñ la demoon ba buñ la tegoon fii ba biir Mbàkke fi gën a xumb si Mbàkke buñ la fa tegoon ne la dóoral tey na nga dóor lu leer dama koy gis mu koy def loo gars yi ak sama gars yi ñoom yokk faal ma jama jeex na te xam yokk nga TikTok bi mu ngi koy kii ah. jeex na te loolu di sama gars yi la moom tamit vraiment. Mame Fallou ñun am nañ talaade oui absolument absolument. ñun vidéo yi nga xam ne gars yi barki démb rek toog naa pour bégal sama gars yi rek am na koo xam ne maa vidéo bi da koo neex ba fu mu toog da koy seetaan ndeysaan. yaa naa su ma juumutee mu njaay mi ngi ko laaj naa ko envoyé ma vidéo bi fan yii yëpp mi ngi koy topp naa ko envoyé ma vidéo bi yaa naa vidéo bi diggante bu gàtt la boo xam ne dama ci toogoon rek pour bégal gars yi nga xam ne gëj na maa ànd ak ñoom see ma toog wax leen samay xalaat wax si nekk si man affaire yoon noonu gars yi ree te loolu dafa nekk mbégte moo xam ne suñu biir nekkuma deen xañ sama bopp dëgg la wey. Alaaji Fall mii ngay gis nii barki Serigne Touba bala maa see sax day man la moom mooy see ndax coono bi mu ci daj ak ni muy sonnee si man te man jaruma ko wane Serigne Touba maam lépp loo xam ne dañ ko am rek te bokkuñu ko ak alaaji mi yàlla bu mu egsi suñu biir daara ji absolument. waaw d'accord Baye Modou tey ñu seetlu comment dire El Hadj nee na am na lu ngeen di waajal ci koor gi loolu nan ngeen ci xalaatee jarul sax ñu ciy xuus parce que comme loo xam ne moom génnagul c'est pas important ñu ciy dugg ba ñëpp xam mais tey ngeen jékki-jékki da ngeen di jouer ci koor gi amoon na ay difficulté ak yenn yi wala déet ay plus que ça ndax pare ngeen ci lépp montage tout ça lépp nice na nga xam ne dañuy ñëw rek ngeen dóor mu jàll. waaw ñun moom yaakaar naa koor gi jàll suyee nañ répété wuñ ko defuñ ci dara dañoo toog ba yàgg ni war noon suyee koor tàmbalee def bande annonce ñun moom li ñuy def bande annonce sax nekkul ni sax ñun booba teg nañ suñu leen war a suyee pare déedéet day def bande annonce rek pour waajal suyee fu waxtu wa toll rek ñu suyee foofu dugal ñun noonu lañ koy suyee nekkul loo xam dañ koy suyee rek daal di teg di def di dugal déedéet fu waxtu wa toll foofu la ñuy suyee daal di dugal ba même koor gii di ñëw nii gars yi bande annonce la ñuy waaj a defar rek sànni ci biir. mais est-ce que itam loolu xaw naa nekk loo xam ne tey dina nekk mbirum professionnalisme tey par exemple est-ce que bu fekkoon ne préparer ngeen di ngeen war a jouer tout ça waajal ko jouer monter lu bari si bu ngeen mën de monter lépp itam ngeen monter plus de 20. waaw yooyu nag wala. waaw loolu sax moom ñu ngi ci doon xalaat ndax hélas mi ngi ko doon wax bi gars yi ñëw ci Kazu Rajab gi mais xam nga dafa am loo xam ne si ni bu yàlla dogalee mu dal sa kaw pour nga maanaam préparer wu loolu dafay xaw a métti loolu c'est trop. ndax it gars yi matewuñ ko te hélas dafa ci yor loo xam ne si ni am na loo xam bu ñu ko tegee rek danañ ko yàqal itam yu bare. te affaire bi dafa nekk loo xam ne si dañ koy def tempo rek ndax amaana moom bu ñu ko tegoo mën na ko tegoo mais mën na ko poser problème. xam nga ndax ku yor place war a liggéey nga jël yenn sa yow nga suy pare dem sa yoon tëdd par ne sa liggéey léegi nga jox ko ne montel ñu 20 épisodes yaa ngi dégg mu nar ci yàq jël temps bi yëpp moom dafay poser problème. mais nag incha allah ñu ngi ci nekk ñu ngi ci programme loo xam ne sax incha allah moom bu génnee moom dana xam ne liggéey nañ ko. moom bu soobee yàlla bu génnee dana xam ne liggéey nañ ko ndax gars yi moom yàlla li may wax rek am nañ talent bi mais it nekkagul benn théâtre lañ bindoon mu yoonu ndaw te première bi génn deuxième bi am problème mu son gars yi génnewul ko waaw te man tey nag gars yi léegi ñu ne def ci live band sketch mais loolu est-ce que du ngeen amul ñenn itam ñu xaar deuxième bi en fait wala da ngeen di yemale foofu yoonu ndaw bi non yemalewuñ ko foofu ñu ngi ci liggéey yéen a ngi ciy xalaat daal waaw ñu ngi ciy xalaat pour indiwaat ko mais dafa am matukaay yoo xam ne si ni moom lañ jógtee pour indi ko ba pare nga xam ne si ni bu génnee problème son problème image moom diit ñu ko amati moom waaw loolu moom ñu ngi ci liggéey bu baax a baax ne dafa nag en fait dafa toll foo xam ne si nii image ak son daf ci am solo lool absolument waaw donte li ngay suyee neex na am na solo mais amal image bu baax am son bu baax ba maam ñu mën di teel wax ci mais boo fekkee da nga suyee lu am solo ba pare son bi am ak réeroo mënuñu dégg loolu daanaka du dara quoi. moo tax ñu ngi ci wàccaay bi daal fi mu ne nii incha allah rabbi soob yàlla. Baye Gora ngeen di waajal dara tey loolu comme ni ko Baye Modou waxee ngeen jékki-jékki di xalaat est-ce que dina yomb ci yéen loo xam ne da ngeen di def bande annonce rek koor gi ñëw ngeen di jouer di teg loolu yéen a ngi koy xalaat ak yooyu itam fi nga war a fële ak yu bari ak foo xam ne boobu fu ñu la laal nga jóg est-ce que yow dina yomb nekkut itam sax bopp nga koy xalaat di ko travailler.
ñun moom suñu Fallou comme li la wax rek ñun moom dara jafewut si ñun comme ni la jaay waxee bandos buñ ko dugaloon 18h tey mais suba ci 18h la war a daw waaw ba bay ba nga góol bay ba nga góol lii bi épisode bi xam ne day dugg ñun moom fu ñu toog rek sooy nañ fu ñu toog rek sooy nañ dañuy nekk loo xam ne dañ koy xalaat def ko léegi te buñ ko tracé du am benn trace du am benn jafe-jafe te ñun moom ci loolu la ñuy dox ci loolu la ñuy yëngu te buñ toogoon it buñ toogoon ne OCR dugal bande annonce ne 1h la war a daw bu 1h séntu ko day dugg soob yàlla loolu moom yàlla def na ko ci ñun te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci lim ñuy defal ñu koy sant ñëpp nag comme mu njaay moom it nekk na suñ biir te et puis maanaam sonn na si comme def na affaire bi yitteem toll na ko sori comme ñu nit buñ xoolee foofu man ak bàyyi daanaka ñu ñëw si gën a nekk gone dañuy yirif rek ñu ñëwee nañ acco lii la lu ñuy wax suyee ko ñu suyee ko moom mii bu toogee ne la lii laa bëgg a suyee léegi su ko da koy suyee man ma fu ma làmb moom ma jóg du ma xaar ci dara. El Hadj comment j'espère tey par exemple gis nañ ne Touba joué fi yombul yéen a ngi xalaataale loolu ak itam bu ngeen dugalee vidéo nit ñi di ko suivre war may dëkk bi tout ça yéen a ngi koy bàyyi xel wala déet. waaw Mame Fallou. Touba dama gis ñett laa lay tegal yoo xam ne bokkuñu. artiste xam nga am na Touba. absolument yaa ngi koy dégg ndax maa ngi dégg ñu naan mooy Billy fi la dëkk. jàpp naa ne naar boobu noonu fi la dëkk. kon loolu yaa ngi dégg artiste biir Touba. absolument mais mbër est-ce que yaa ngi koy dégg biir Touba mbër mi ngi génnee biir Touba ngeen wuti Dakar yaa ngi koy dégg. doo ko dégg mukk de. footballeur bii mi ngi jógee Touba di dem di football yi réew yu sori ya doo ko dégg mukk. mais artiste dafa nekk loo xam ne soo ko jaaralee si yoon. te li war may dëkk bi laaj nga koy jox. mën naa ne kenn du la ko tere mais nag boo bëggee ñëw def li nga xam ne war may dëkk bi laaju ko di def loo xam ne moomoo ko yow sa jëmm sax yow boo ko def say mbokk xeeb la si wala say mbokk di la woo di la si yedd. loolu jërul di def aar bi ñu nekk ñoo ngi siy xalaat bu baax xam nañ si war def ak liñ ci def ndax dañoo amul njaboot di Mame Fallou ñun suñu njaboot day seetaan de. absolument barki Serigne Touba suñu njaboot day seetaan ku dem ba xam ne maam carrément yow yaa ngi yorum njaboot. te sa njaboot a ngi ñëw sa biir. tey ëllëg nga def lu ñaaw ñu ne sa baay fi defoon lii wala sa maam fi defoon lii loolu jar a xalaat la Mame Fallou. ba tax na aar bii buñ ciy dugg dim wala ñu koy di ko def dañuy xalaat njaboot gi dañuy xalaat sët yi ñëw suñu ginnaaw dañuy xalaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñi nga xam ne ñoo bëgg ñi nga xam ne suñuy noonu lañ ñoo ngi koy seetaan. beneen bi ci topp moo di. dem ji di mu njaay man père kan mënu ma koo fay ndax bi ñu dalee ànd ba léegi man jàpp naa ne gars yi su ma ko xamee. buñ ci amee fukk mën naa ne kër Baye wala kër Ndiaye TV fuñ ko dégg fuñ leen déggut dee na neex. ndax daara ji nekk na daara joo xam ne gars yi amuñu soxor gars yi dañuy dem génn kër jàmbur sax ne dañuy seeti diw àgg toog fa yendu ne sa waay joxeel añ bi joxeel reer bi joxeel ndékki li joxeel nangam ak nangam joxeel nangam fekk yow boo nekku sa poos sax da nga ko jéem a wuti ndax gars yi ñëw gi ñu ñëw si yow ak mbégte gi nga am si ñoom. da nga ko wuti ndax defal leen ko. ba tax na di kër Baye moom li ma lay wax rek. ñoo ngi xalaat loo xam ne si weeru koor lañ koy def kam ni ko gars yi defee rek alaaji mii bu ne woon tey dañoo soxla luñ dugal tey si biir kër gi. barke Serigne Touba man Baye pare naa dinaa ko jox te bu ko dugalee dana am solo. barke yàlla. macha allah 88 628 19 02 88 628 19 02 képp ku bëgg a participer ci émission bi boo jaaree foofu di nga ànd ak ñun 88 628 19 02 képp ku bëgg a participer foofu ngay jaar asalaamaaleykum. waaw bisimilah kii allo allo oui allo rëcc na 88 628 19 02 88 628 19 02 képp ku bëgg a participer ci émission bi foofu ngay jaar allo. salaamaaleykum. oui maaleykum salaam. ñu ngi ziar Mame Fallou. dellu ziar bu baax alhamdulilah. waaye yaa ngi am jàmm. sant bu baax kay. waaw caat la. allez si waxal ak ñoom Baye Modou allez Baye Modou. waaw si mu Ndiaye. Kookor Sarr. waaw Fane Mbalit Ngok. maa lay ziar. doon naa ziar bi de Fane Mbalit. am nga jàmm bu baax. waaw naa jàmm bu baax a baax kay. waaw ñu ngi lay bëgg bu wér a wér ndeysaan. waaw nag ma ne ana Baye. Baye mi ngi nii de. waaw Thiat Baye mi si jal bi. waaw Thiat Baye ngi nii de. waaw Baye léegi nag gaañ. Thiat sant yàlla rek. Baye lépp jàmm rek. Thiat ñoo ngi sant bu wér a wér a wér. ana Alaaji Góora. Alaaji Góora jógee. maa ngi fi tout ça va. jëlee borom mbir bu daw bi. non. Mbade. d'accord. yéen a ngi si jàmm bu baax rek. waaye ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. Baye rafet naa émission bi trop. ndeysaan am na solo. affaire yi wax am na solo trop. ndeysaan.
waaw waa kër Baye daal ñu ngi noonu daal. ndeysaan ndeysaan. bilaay daa am solo loxo sa kaw. waaw waaw ndeysaan. war na ci Saliou Mbacke lu ñu bëgg dañ koy am. incha allah bu soobee yàlla. waa Touba Badane tey gépp ñuy teew seen émission bi. ndeysaan ndeysaan. waaw ñun daal ñu ngi seen ginnaaw. ndeysaan am na solo. ñoom ay xale lañ ñu ngi seen biir te teewul heure bu ñu ñëwee dañuy dégg ñu yaatal. waaw waaw lu leer ndeysaan. bilaay bu la neexoon bu ñëwee nga ne ñun nekk ñu seen morom dañuy xool seen morom. mais tout le temps suba ak ngoon bu dégg ba ci dañuy ànd ak yéen. déedéet ci nga bokk. bilaay wala te heure bu ñëwee dañu mel ne ay morom lu ñu neex la ñu waxante. ndeysaan. wala Sëñ Tamba dañu am mbégte ak kontaan trop si yéen wala Sëñ Saari. ndeysaan am na solo bu baax am na solo. ñu ngi ñaan daal affaire moom loolu si bëgg mu yàlla na ko yàlla defal. amiin baak Seexul Xadiim amiin ñu bokk ñun. baak Sëñ Tuubaa lépp day yomb incha allah rabbi. amiin ñu bokk ñun ñëpp. waaw mais Maam Fallou kontaan naa si moom trop. ndeysaan sëñ Fallou waaw. maa ngi ko ñaan nag balaa déwén yàlla am rajo boppam. amiin baak Seexul Xadiim amiin. te incha allah rabbi day ñëw. incha allah. bàyyi. waaw sëñ bi. bilaay walaay da nga si am ay étage. waaw daa yore loo ñaan mu am moom. ñu jaajëfal ko bu baax 88 628 19 02 88 628 19 02 ñu fàttali leen ni ñu ngi fii dalal troupe Kër Ndiaye TV Baye Modou Ndiaye ak Père ak Gora Sène ak El Hadji Fall ñu dalal leen fii 88 628 19 02 Baye Modou ngeen nekk ci milieu bi nekk biir Touba ak itam xam nga Touba du neex a jouer tout ça parents yeeg. loo def gars yi xool ko bu amee faay ñu wax. ñu jël mbokk mi ñëwaat ci question bi. asalaamaaleykum. allo oui. allo. allez-y Baye Modou. waaw xam nga loolu moom comme ni ko père doon waxee léegi. Touba neex na suyee neexut a suyee. ndax da ngay suyee ñaar da ngay suyee ngir sa njaboot. di suyee ngir wormaay dëkk bi. mais ñun lu mu ci mënti doon ñu ngi koy bàyyi xel. ñu jël mbokk mi ñëwaat. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah. ñu ngi ziar bu baax. dellu ziar bu baax. na koy tey. sant bu baax kay. alhamdulilah. bisimilah. ñu ngi ziare waa kër gi yëpp waa kër Ndiaye TV. allez-y ñu ngi lay fay Galas Diouf. di leen wax ne kontaan nañ trop émission bi. ndeysaan. ñu ngi koy rafetlu trop am na solo te wax ñu ngi koy diglu bu baax ñu ngi koy teewlu. ndeysaan am na solo. waxtaan wi fi jubee yëpp comme ni ko gars yi waxee rek lépp rafet na wax dëgg yàlla waa kër Ndiaye TV moom. ndeysaan. am nañ solidarité ci seen biir. ndeysaan. moo tax lépp lu ñu dugg rek jàpp nañ ne dinañ ci am ndam. ndeysaan. waaw kàddu yi daal en tout cas moom ñu ngi koy teewlu bu baax rafet na trop. ndeysaan am na solo. kontaan nañ bu baax ci émission bi. ndeysaan. Sëñ Ndiaye. siyaare nañ la bu baax. ñu ngi lay delloo siyaar lu bare. di siyaare Modou Kane ak Gora Sène. ndeysaan. am nañ teewlu bu baax ci émission bi. ñu ngi ciy kontaan tamit. ndeysaan am na solo. wax jëpp ngeen ko fi ngeen ko war a teg. ndeysaan est-ce que ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ trop. ndeysaan yàlla kontaan est-ce que waaye. di leen ñaanal suñu bëgg a àgg rek. ñu àgg fu kawe seen njort. amiin baak Seexul Xadiim amiin. baax na jaajëf. amiin. baax na xewal. jërëjëf jaajëf 88 628 19 02 allez-y. waaw ñuy remercier ñaar ñi nga xam ne ñoo fi jot a dugg. ku mel ni Moustapha Sarr kooku dafa bokkoon ci kër Baye moom it ndeysaan nekk tout tànk ndax bu dafa wax ni gone bu loxoom setee mën a bokk ki mag rakk la si ñun mais à chaque fois ñoo bokk fu ñuy yendu ñoo bokk fu guddi gi ñoo bokk fu ñuy nekk mu ne si biir kër gi dafa liggéey léegi ba am solo ki nga xam se ne moom moo génn nekk ba diwaan Dakar muy Galas Diouf ndeysaan di jàppale Elas ci caméra bi montage bi yëpp ndeysaan ñoom mu ànd ci ak moom mu nekk loo xam ne lu am solo ñu ngi leen di remercier encore une fois di wax ni Kër Ndiaye TV li ma la wax sànq rek entreprise la dafa yaatu. lu ne lu lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci ñëpp xaj nañ si ku ci war a jàpp na si ñëpp jàpp liggéey bi daal comme Mame Fallou fi nekkoon léegi rek. af Touba moom suyee fi yomb na yombul. Touba moom suyee fi yomb na yombul. ndax il faut nga sóor ñaar war maay dëkk bi ak sa njaboot. te dafa jar a bàyyi xel. ndax kër jàmbur boo fa demee da ngay dox ci lam bëgg. bu fekkee bëgg nga nekk ak moom. te ñun fii ñu nekk muy Touba bëgguñu fee def lenn loo xam ne seen lu ñuy yabe la baa lu ñuy xeebe wala kuy xotti war may dëkk bi di ko jaare si ñun déedéet mais l'essentiel ñoom danañ def suñu comédie ni ñu ko war a defee mu ànd yar ak i teggin suñuy vidéo sax boo ko seetaanee ban commencé dugg ba fi ñu toll nii doo ci dégg vidéo boo xam day dépassé wala boo xam ne si di ñàkk fula lañ ci def mais l'essentiel danañ def suy bu am solo boo xam ne si nii di leen bégal suñuy fan si bégal ñin war a bégal te du am benn dépassé du am benn yablu xam nga dëkk bi nag moom ñu ngi fi ndagam nag fi leen dëkk
suñ teraanga fi la nekk fi leen yaakaar kon maanaam nañ ko sàmm ndax it nag wolof dafay wax ni boo nekkee ci gaal ñaana gaal nga mucc ndax bu muccee nga mucc dëgg la waaw loolu daal mooy li am solo moom d'accord 88 628 19 02 salaamaaleykum. waaleykum salaam. bisimilah kilifa bi. ñoo ngi siyaar bu baax a baax sama gaay. waaw Siamba waaw sëñ Modou Ndiaye. nga taw feex yi santati bu wér a wér. yàlla na yàgg waay da ngeen def ak coono yi. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bàyyi na ngi am taw feex. ñu ngi sant yàlla wér a wér kay alhamdulilah ah ñoo ngi teewlu kàddu yi de ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. ndeysaan am na solo am na solo waaw di leen wax ne ne moom am na solo góorgóorlu rek. waaw yàlla baax na waaw ak képp ku nekk ci groupe Kër Ndiaye TV. ndeysaan ndeysaan waaw dëgg la nag damaa amul solo waaye depuis boobu ba léegi maa ngi leen di teewlu. di wax ne ñëw ci waaye ñoo ngi mel ne ñoo ngi foofu seen biir. ndeysaan am na solo am na solo waaw ñoo ngi déglu kàddu yëpp. ndeysaan dañ dangay seen seer. waaw oustaz ñoo ngi leen di déggee bu baax de. waa ji sant yàlla na yàlla boole ñoo ngi leen di teewlu bu baax a baax wax dëgg yàlla. waaw ñoo ngi leen di teewlu bu baax. di wax ne ca kaw sa kanam rek. waaw fépp fu ngeen bëgg a jëm daal. fépp fu ñu bëgg a jëm sax. waaw yàlla ñu fa sunu borom àggale. amiin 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 waaw di siyaare sëñ boobu nga xam te moo ñu fi dalal. ndax dëgg la yéen a fi ñëw waaye jàpp naa ni ñun ngeen fi teewal. waaw ndax groupe bi moom ginnaaw ñun ñëpp ko bokk jàpp naa ne te it yéen ngeen di ay nit ñu am kóllëre wax dëgg yàlla ñu am fula ndax bi ñu leen waxee yéenay dem. kenn joxew ci ngant wax dëgg yàlla. ndeysaan waaw moo tax it ñoo ngi rafetlu bu baax a baax daal. ndeysaan di leen ñaanal daal. fépp fu ngeen yéenee jëm rek. ndeysaan suñu borom xam na ko yàlla na ngeen fa àgg. amiin amiin baax sel Xadim waaw di ko ñaanal waa Baxdaad dëgg yëpp sax. ndeysaan ndeysaan ndax bu ma ko yemalee ci groupe bi rek. day xaw yem waaye ñoo ngi koy ñaanal ñëpp. di ko ñaanal waa rajo bu suñu fàllu moomu. ndeysaan dëgg yàlla ndax moom it dëgg yàlla xaj na ñun ñi sax xamante wu ñoo moom. waaw yéen a am ak moom pëlal rek wax dëgg yàlla mu topp ko ba tey mu indi ñu. ndeysaan waaw kon nag wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant bu baax moom it. ndeysaan di ko wax ne yàlla ko suñu borom gën a taxawu moom it. amiin waaw lépp luy mébétam daal yàlla na ko àggale ci sagoom. amiin baax sel Xadim waaw di ko ñaanal képp ku bokk rajo bi. ndeysaan amiin waaw jërëjëf waaye. amiin di siyaare ñi fi woote ñëpp tamit nag. ndeysaan ndeysaan am na solo ok jërëjëf. jërëjëf 88 628 19 02 88 628 19 02 ñu fàttali ni ñu ngi fiy dalal benn troupe théâtrale Kër Ndiaye TV Baye Modou Ndiaye père ak Gora Sène ñu profito ci waxtu wi comme waxtu waa ngi jeex da ngeen a tardé comme pas possible Baye Gora tey ñu jël mbokk mi ñëwaat asalaamaaleykum. allo. allo oui. allo oui. rëcc na Baye Gora tey nga jékki-jékki question bi moom mën naa ne yéen ñëpp ko moom tey nga jékki-jékki dugg ci aar c'est avant ak itam bi nga ciy dugg tey forcément réaction waajur yi ngeen jékki-jékki di film di dugal waajur yi am nañ réaction peut-être buñ joxe ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. allo. allo oui. allo oui allo oui. ñu ngi lay dégg yaay boobu. allo oui allo ñu ngi lay dégg waaw. ñu ngi lay dégg déggante wuñu Baye Modou tey lan moo nekkoon réaction waajur yi. waaw affaire yi moom comme ni nga ko waxee sànq rek. yomb na yombut. ndax ñun mooy jamono yoo xam ne dañoo tëj marché yi. bu yàlla dogalee nga sol sa bolok ni da ngay suyee ji da leen la ñu ko wax mooy dëgg da ñàkk ful ay moom ñu toll yéen. yàlla xam ne lañ njëkk a wax. suñu demee di suyee ji loolu ñu ko wax ana diw diw daa taxawaale ci ma ngay suyee dugg na fee génn fii. mais dem si guddi ñi daan wax loolu bi ma ne leen suba di incha allah war dem benn FM. ñu ne kon kër ga mu ngi dox nangam lan la si affaire de théâtre yooyu naa may leen waaw loolu de moo ñu yóbbu ba benn FM. waaw mu nekk loo xam ne si daf leen a jaaxal. mooy loolu nag dama ciy profité di ci waxaale ni kenn ku ne la nga nekk gëm ko. d'accord ak lu mu métti métti gëmal loolu. c'est important ñu jël mbokk mi 88 628 19 02 salaamaaleykum. maaleykum salaam. bismillah maman. waaw bàyyi leen ziar nañ la. dellu ziar bu baax alhamdulilah. di ziar mun yaay moomu. allez ndeysaan sagar. ñu ngi lay dégg lu bëree bëri. ndeysaan am na solo. muy sunu mag sunu xarit sunu lépp mën nañ ko wax. ndeysaan. di sant itam ñu ngi ci àndal. vraiment boobu ba tey ñu ngi teewlu émission bi. ndeysaan am na solo bu baax a baax am na solo bu baax a baax. kontaan nañ daal suñu xol seet na trop vraiment. ndeysaan yow ci nga bokk.
en tout cas ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ci kanam. amiin baax Seex Xaadim ñu ñaanal ko ñëpp. day baax incha allah incha allah rabbi incha allah. suñu xol sedd na trop vraiment. yow moom ci nga bokk yow moom ci nga bokk. mais en tout cas suñu sant ak suñu ngërëm buñ ci bàyyi Alaaji Fall encore. ndeysaan. parce que lépp yi moom la. ndeysaan am na solo. metti na lool te moom lañ doon gis. ndeysaan am na solo bu baax ndeysaan. rafet na daal suñu xol sedd na trop vraiment. vraiment kontaan nañ trop kontaan nañ. ndeysaan yàlla kontaan. ñoom Baye ñoom Góora ak ñëpp. ndeysaan am na solo. teewlu nañ ko bu baax daal suñu xol sedd na vraiment. am na solo baax a baax am na solo baax. incha allah am na solo baax. di am sant ngërëm ci kooku nga xam ne mooy Baye Mbène te invité rek. waaw ndeysaan willaay. di nga wax suñu xol sedd na trop vraiment kontaan nañ daal kontaan nañ. ndeysaan yàlla kontaan moom daal ñaanal leen ko rek moom daal sama waay la joo xam ne seen nii. gis nga ne xam nga ni Kër Ndiaye TV nekk fii ci Touba nekk fekk ay moroomi groupe am mu tànn leen indi leen fii kon kooku xam nga ne mi ngi bàyyi xel te képp koo xam ne yaa ngi Kër Ndiaye TV daal moom bu yóbbu nga bàyyi xel te ñaanal ko incha allah. incha allah ñu koy wax ne ko waa Kër Ndiaye TV daal ay ndaw la ñuy doog a door. ndeysaan nañu jàppale ci kaw ci kanam. ndeysaan incha allah rabbi yàlla baax na. yàlla baax na incha allah nuyu waa leen ñu waa kër gi yëpp rek. incha allah danañ ko dégg. incha allah bu soobee yàlla. jërëjëf pour gagner du temps Baye Gora ñu passé waat ci yeneen question tey jafe-jafe troupe théâtrale bi jafe-jafe yi. waaw jafe-jafe yi mi ngi am ci biir. maanaam ci nu mu ko tuddati sax ci métier yëpp la. loo gis dina rek am na ay jafe-jafe si biir. mais nag jafe-jafe yi suñu biir la rek. lu ñu mën a régler la lu ñu mën a sottante xalaat lañ ca. te bu ñëwee suñu biir dañ koy mën a régler xool nañ koy lijjante ba loolu feeñ si biir. d'accord Père tey nga ñëwal ñu ci jafe-jafe yi ak itam li nga xam ne bëgg ngeen ñu jàppale leen ci tout ça. waaw jafe-jafe yi moom lenn la rek. problème mu son. xam nga ne téléphone moom mënut a filma dañ ci jàpp ne rek. loolu jafe-jafe la. beneen ba ci topp moo di suñuy jafe-jafe moom. xëy na li fi gaa yi nekkul la ak liñ fi toogut. te am mbir moom buñ ko bokkee ñun ñëpp. bu kenn manqué rek il faut mu feeñ. ak lu bàyyi bëri xorom. am na koo xam ne bu manqué ci kër gi. bàyyi il faut mu nëbbu. maanaam mbir mi dafa nekk loo xam ne fi mu doon lu jar a jàpp la ndax affaire bi comme ni ko mun jaay waxee rek man de bëri na ñoo xam ne sax dañoo demoon ba commencé sa ñàkkal fulla wala am ñoo xam ne dañoo demoon ba jàpp yoo xam ne fi mu doon ñun wayuñu ku ñàkk fu ñu jëm la ñu mel noonu mais biñ demee bañ la ñuy taxawal rajo man de nit nee na ma sax yéen bu ngeen demee loolu fay wax. waaye kooku moom borom baax la. moom bu ñu waxee loolu rek dañu dolli bu baax a baax ndax su ne bu ngeen demee loolu fay wax rek kooku dolli nañu. kon bu ñu ñëwee dañuy xam li ñuy waxee ndax duñu dépassé duñu wax lu bon duñu wax lu ñaaw. di sant ñi nga xam ne dugg nañ ci biir sagar kooku sama doom la doomu père la mën naa ne lépp lu ñuy see rek man maa koy féetewoo def ko doom. Galas Diouf moomu dim ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. allo oui. allo oui. allo oui ñu ngi lay dégg. ñu ngi lay dégg allo. pour gagner du temps allez-y. waa moom dim bokk ci biir daara ji di jàppale Elage. Galas Sarr Galas kii Tafa Sarr. doon caat ci biir kër gi mën naa ne doon ak kaw jógee dëkk ba ñëw bokk ak ñun mbir mi def boppam kaw di jéggulu ñi nga xam ne ñoo ngi déggu kàddu gi ñun kaw yi ñun ñëpp ci kaw yi lañ bokk ndax man mii kaw laa jógee maa ngi dëkk fii ba Saalum kon su ma ko waxee rek sama bopp laa waxal. doon kaw ñëw bokk ak ñun mbir mi nangoo dund loolu dim ndax ëllëg ne moom képp ku ko nangoo dund ci comédien rek kooku jàmbaar la. ndax affaire yi moom ñun mbir mi lépp ñun noonu la ñu doxee kuñ ne dof nga fi rek dof ngay doon kuñ ne dim yow comédien nga kuñ ne yow ak kaw nga doon kaw ngay doon kuñ ne yow mii lii ngay def force duñ la ci neexal soo bañee ñu wut sa morom mu seeloo la bàyyi mii li ñu koy seeloo su yoon ba ne bàyyi mënutuma lii laay def bàyyi am na keneen ku ko ëpp talent ci biir affaire bi moo ñëw see affaire bàyyi bi te kon boobaa lay gën a doy waar sax comme ni ma koy seewee waaw affaire bi daal fàllu waxoon naa la ko dama la koy waxaat képp koo xam ne xam nga ko mu mën a jàppale ay doomu aadama ay artistes fàllu woo ko téléphone mu gaaw si lu gaaw mu ñëw jàppale ñu képp koo xam ne am na loo xam ne ay wàllu montage la mën na koo jox si Alaaji Fall mii suñu gannaaw na ko woo si lu gaaw yow nag bala ngaa dem di nga jox sa numéro ndax am na comédiens yoo xam ne ñoo ngi Mbàkke gi bëgg nañu déggante ak ñoom di seq ak ñoom ay kaddu bëgg ñu yaatal ñu lool si mbir mi
ñun Fallou mbir mi defuñu ko ci ay caaxaan de mbir mi dañ koo def ngir muy suñu métier. am nañu métier sax mais bu mbir mi gën a dëgër. métier mi jàpp na rek mais dootuñu ko tal. incha allah waaw. Baye Modou nga ñëw ci xam nga képp kuy def dara bëgg nga ñu lay sponsoriser affaire surtout koor gi yéen a ngi waajal dara est-ce que yéen a ngi dox ci wàllu sponsorisé yi ngir nit ñëw jàppale leen taxawu leen ci côté boobu ak yi te itam ndax yéen a ngi ciy dox en fait ndaxte nit ki bu bëggee ñu jàppale ko faaw muy def ay jéego pour dem ci kilifa yi tout ça. waaw loolu comme ni ma la wax sànq rek. comme ni ko Modou mi waxee muy Baye. ndax jàppandal gi daal fi mu ne nii. commencé na ci yow. ndax lii c'est la première fois am Kër Ndiaye TV. kon jàppandal gi commencé na ci yow. tey yaakaar naa li la indi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu indi yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. te it nag lu si bari ba dañ koy bàyyi sa loxo ndax it fii position bi nga taxawee nii. am yëg-yëg ci ñun am yéene ci ñun pour teg ñu fii yaakaar naa ku la jox ndekki bu la diggee añ war nga koo mën a gëm. te lu si bare ba dana ko bàyyi sa loxo ñun nag ñu ngi dox ci loolu. ñu ngi koy bëgg ñu ngi ciy xool ay solution amaana jàppandeegul. ñu jël bokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. allez-y waaw ñu ngi lay ziar. 88 628 19 02 88 628 19 02 képp ku bëgg a dugg mën ngaa jaar foofu profité ak temps bi parce que léegi mu jeex en fait allez-y. waaw moom daal fi mu ne nii ñu ngi ciy dox te ñu ngi koy bëgg. te bépp yoon boo xam ne si nii mu ngi jëmale Kër Ndiaye TV ca kanam. ñun ñu ngi ca yoon woowa. mu ci côté jàppale côté sponsor yooyu yëpp ñu ngi ciy dox di ci bàyyi xel bu baax a baax di la jël nag lu bare bari ci Kër Ndiaye TV di ko bàyyi sa loxo comme ni ko Baye waxee léegi amaana yow yaa ñu comme côté boobu noonu yaa ñu ëpp expérience. yaa ngi dégg côté boo fa nekkee tey li dox suñu diggante ba nga indi ñu fii mën na dox suñu diggante ba yeneen ak yeneen jaar ci yow ñëw si ñun ñii kon ñu ngi la koy bàyyiloo xel baax a baax tey dafa am loo xam si ni boo ci xasee tey moom Baye wax na la ko nee yaa ngi Kër Ndiaye TV kon xamal yow yaa ngi ci biir. te it nag ñun nag kenn ku nekk soxla nañ ko ñu jàppale première jàppale bi nga xam si ni jógee na maanaam pour jël Kër Ndiaye TV yéegoo ko ci beneen niveau nga joué ci rôle bu am solo ñu ngi ci remercier encore une fois di si ñaanal baax a baax comme ni ko gars yi dugg ñaanee. ndax dafa am loo xam ne seen nii gis nga si Abdoulaye dafa daan wax ni jaajëf tuuti na mais kenn du ko wax ko defu dara. kon boog dañ lay remercier encore une fois. d'accord merci 88 628 19 02 salaamaaleykum. waaleykum salaam man la Diène Touré. allez-y bismillah kilifa. kontaan naa trop mosuma dugg si rajo waaye mënuma ñàkk ba ñu dugg. ndax sama gars yi rek ñoo nekk foofu. ndeysaan. kon maa ngi leen di encouragé bu baax a baax di leen wax ne dama xawoon a retard rek. nekk ci ay affaire. ndeysaan. waaw ñu ngi koy remercier moom Djili Touré moomu. ndeysaan démb dafa doon wàcceel waajuram mu góor kaamil di ñaan bépp yiwun fa doon defee yàlla na ci jot. waaw di ko ñaanal moom it ak njaboot gi nga xam seen i bàyyi na leen fi yàlla teg leen loxo jàppale leen di nuyu suñu yaay mère dara ma ne sa kër ga xam nga di affaire ni Kër Ndiaye TV daal mi ngi nii koy bax daal lépp ñëpp ñu ngi ci biir groupe Kër Ndiaye TV. waaw ñëpp a ngi ci biir. d'accord mu nekk lu am solo instant bi xam naa waxtu wi li ci des bareetul waaye rek comme ni ñu leen ko waxee en fait waa koñ bi nañ leen jëkk a jàppale rek tout ça li ci des moom. dinañ ci def li ñu mën ndax tam ay jeunes moom bu ñu jógee am lu ñu opté il faut am ñu leen taxawu. 88 628 19 02 88 628 19 02 j'espère que bu ñu demee ba gis leen télévision dinañ gën a am fierté ci yéen. parce que nit ki itam petit à petit rek ndànk lay doon ba muy màgg en fait. ndax ku ne am na ci lu mu jaar. l'essentiel bu leen waa koñ bi gënee jàppale moom. li ci des moom incha allah ci wàllu média bi. quel que soit alpha dinaa ci def li ma mën pour que ngeen yegg fi ngeen war a yegg. incha allah est-ce que du ngeen am lu ngeen ñamal gars yi boog tuuti wala kiiwu ko. wala ñu bàyyi ba beneen yoon. waaw moom gars yi taar dan moom nan xool rek. xool leen ci seen biir. xool kii comment dire Mouhamed. Joksi. Père Joksi de moom moo dëgg yàlla sama waay la. ñu jël mbokk mi ñëwaat. waaw allez-y allo. allez. Père Joksi de sama waay la. moom bañ na ba man ak moom sax moom ay léegi dañuy togg ay jotaay. di neexal wala di bégal. moom ku doy waar la boo Père Joksi mii. waaw moom doy waar kii yow yaa ko doy waar ndax yow bëgg ñu toggoo jiitu mu bëgg a féete ma ci feete ko moom du ma ne nekk. daal Fallou Mbacké am na lu mu lay fàttali. nañuy toog noonu rek. saa waa ji daal benn maamam. xam naa doon na benn suur mu dem ci benn nguno di sàcc yi ginaar. fi mu sëggee ndeysaan yor nguno li fekk fa ñetti cuuj. ndeysaan jël ñetti cuuj fàtte fa ñetti junni. àgg ba këram ndeysaan jaaxal laa mu gis ñetti junni teg cuuj nag dem di rombaatu kër ga romb borom cuuj ci bunt bi mu naan ko ànd ko daal moom cuuj junni moom day seer ak man moom sëñ bi nekk lu doy waar naa ko cuuj junni moom dina seer ak man lool dina seeru moom cuuj junni moom dina seer vraiment
mënoon na koo wàññil nag daf ko def ñetti cuut yi jëmis mais asalaamaaleykum. waaw salaam. allo oui. waaw ñoo lay jaare. dellu ziar ba sëñ bismillah. alhamdulilah. Balane Mbaye. oui. sant kay. waaw ñu ngi jaare gaa yëpp de. ndeysaan ndeysaan. ñu ngi jaare gaa yëpp. waaw am dëkk na lu bare bare. ndeysaan ndeysaan. del si Mun Njaay moom jiite kër gi. ndeysaan ndeysaan am na solo. Alaaji Fall suñu technicien xam naa mu ngi ñuy dégg. mu jéem waaw ndeysaan. waaw di jaare Modou Kane Baye suñu comédien bi. ndeysaan ndeysaan. ak Gora Sène. ndeysaan. waaw ñu ngi bëggee ñëpp di jaare ñëpp. am na solo am na solo. en même temps di jaare waa Kër Ndiaye TV. waaw waaw ndeysaan billahi. mag ak ndaw góor jigéen. ndeysaan. ñu ngi jaare ñëpp di gis encore taxawaay bi rafet na trop macha allah. ndeysaan ndeysaan. di ñaanal waa Benno FM n'est-ce pas. oui. waaw waaw. waaw Benno FM taxawaay bi gën a yàgg. ndeysaan. waaw suñu borom fan jëm ñoom ñoo ko xam ak suñu bagage suñu borom àggale leen fa. incha allah. ak seen kattan. waaw di wax ne bëgg nañ lu bare nag mais danoo nekk ci voyage moo tax depuis boobu léegi. déggoo bi neexul ñu ngi insisté boobu léegi muy dagg. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. waaw mais nag dañ ne moom nu métti dinañ wane suñu yéene. ndeysaan am na solo. waaw ndaxte dañ cee bokk. ndeysaan dëgg la. waaw mais danoo nekk ci voyage bu xaw a xat nii depuis boobu léegi daanaka amuñu temps maa ngi nii garage exact. ndeysaan dëgg la dëgg la. mais dama ne nu ma def rek dinaa jéem a dugg maanaam bëgg sama gars yi. ndeysaan am na nga solo. xam ne gars yu baax a ngi noonu yu jar a jàppale franchement. waaw encore ay jeunes lan mais li ñuy def bëgg nañ ko trop. waaw li ñuy def bëgg nañ ko trop. ndeysaan ndeysaan. waaw kontaan nañ daal franchement kontaan nañ trop. ndeysaan ndeysaan. waaw di bëggee waa kër gi ñëpp. ndeysaan am na solo. partout mag ak ndaw ku dugg ñu ngi jaare ñëpp. ndeysaan dëgg la dëgg la. waaw di la wax merci beaucoup Yaram. jërëjëf. jërëjëf 88 628 19 02 waxtu waa ngi jeex moo tax. wala kii comment dirais Gora bàyyi Gora wala El Hadj ñu bàyyi ba beneen yoon ñu kii ko. waaw moo gën quoi ndax gars yi moom. suñu xasee ba yaatal daanaka. dafa pour ñu dagg temps bi day yomb. sama waa ji Gora moom. moom fi mu doon nii téléphone bi sax daa mel ni mayu leen ko nag. jeex na jeex na gars yi. 88 628 19 02 88 628 19 02 ñu ñëw kon rek ci question yi. ci ni mu gën a gaawee. El Hadj tey ngeen nekk ci milieu bi yéen a ngi liggéey lu nice en fait tey est-ce que yéen a ngi dox pour nit ñi jàppale leen nekkuleen rek da ngeen a toog seen coin waaye di seeti kilifa yi di leen imposer li ngeen di def. ci ni mu gën a gaawee nag. waaw Mame Fallou. yaa ngi doog wax lu am solo ba diggaa la ñu defaguñ ko quoi loolu nga wax noonu. maanaam demaguñ ci kenn pour di ko ñaan jàppale wala di ko ñaan ndimbal ndax mën naa ne ndimbal moom. si loxoy borom lay njëkkee. kon bala ñoo dem fenn di ñaan ndimbal dañuy am ay matuwaay bu ñu doon am sax ñett wala ñeent ba pare doog a wër kër kilifa yi di ñaan ndimbal la ñuy yor di ko yor bu ñu demee si kër kilifa yi xam nga yor nañu suñu site moom. site moom jàpp naa ne moom. kenn dootuñu ko jooy fenn. mais bu ñu doon ba yor suñuy caméra yi bopp ak suñuy yeneen i bopp suñ seetee benn kilifa suñu demee suñuy matuwaay la ñuy yor toog ak moom wax ak moom comédien fa tuuti mu ree ñaanal ñu ndax maa mbir moom fooy dem. bu fa sàkku ab xaalis ñaan sàkku fa ak ñaan rek. man jàpp naa ne ak ñaan moom a gën a lépp loo mën a am. yow Mame Fallou si kër gi nga bokk Mame Fallou fépp fu ñu war a dem xam nga ko fu bàyyi war a toog xam nga ko man Mame Fallou li ma la wax rek. bàyyi daal Kër Ndiaye TV si nga bokk foo ñu soxla wuy si nañ la. jeex na. ah waxtu de jeex na nag xam naa da ngeen a tardé. comme pas possible. bu ngeen tardé wutoon yaakaar naa li ñu war a wax bari na lool. ndax question yi des na comme pas possible itam. mais mooy loolu. 88 628 19 02 bu fekkee am na benn auditeur wala benn auditrice bu des ñu jël ko soog a tàggoo. bu fekkee itam kii wut Baye Modou bu fekkee am na loo bëgg a wax wala comment dirais Baye Gora nañ ma njëkkee ci yow nga tàggoowaale ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum rëcc na Baye Gora loo xam ne laajuñ la ko des na lu bari waaye comme temps bi daa jeex nga tàggoowaale rek ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. allez-y Baye Gora. waaw comme ni tàggatoo rek mbir mi comme que ñun ñëpp ñoo ko bokk. di siyaare ñu fi jot a jàll ci biir kër gi ñu ngi sant di leen gërëm yéen ñëpp xëy na nekku leen fi waaye mel na ni yéen ñëpp yéen a ngi fi ndax bu fi nekkee day mel ni yéen ñëpp ñoo ngi fi man nan téeméer nit wala lu ko ëpp waaye bu fi ñaar nit nekkee wala kenn dina jàpp ne ñëpp moom ñu ngi fi mbir mi dafa nekk loo xamante ne si dafa nekk suñu obsession lu ñu bëgg kon nag ñaan ñëpp képp koo xam ne si yaa ngi dégg suñu kàddu waa Baxdaad ñun ñëpp ñu leen sàkku ñaan ñoo xam ne si mbir mi ñu jàppale ñu si
ndax mbir mi nekk loo xamante ne si bëgg nañ ko te et puis ñu ngi ñaan yàlla mu yóbbu ñu foo xamante ne si dana kawee suñu jort loolu daal la am ci li ma ci tàggatoo waaw kon nag man nag temps bi nag moo xam nag mais man nag père moom waroon nañoo mën a def lu xaw a yéeme tuuti pour gars yi mën a comprendre mais téléphone bi may bu ko te temps bi sori na dañoo xaw a tardé mais nag beneen yoon mooy dàq yoon yëmul si benn beneen yoon bu ñu jaaraatee rek incha allah lépp dina baax père waaw kàddu yi tàggatoo yi waaw comme ni ko gars yi waxee rek affaire yi moom ñoo ngi si di nuyu fi ñu xam ne fa lañ jógee di Touba Bagdad ak Lamsar man ñaari koñ ñoo ma seq bàyyi dafa nekk si ñaari koñ Touba Bagdad am naa fa wàll Lamsar am naa fa wàll kon ñaari wàll yëpp dama leen di boole mu doon benn kon mbir mi ma nekk nii am na ñoo xam ne Touba Bagdad moo tax ñu xam ma di ma béggee kon képp koo xam ne yaa ngi béggee bàyyi jàppal na sa nuyoo jot nga si ku béggee bàyyi ku béggut bàyyi yëpp sam nuyoo jot nga si ñi nga xam ne dañoo nekk suñu ginnaaw bokk ak ñun daara ji di bokk ak ñun liggéey bi nekkuñu fi ñoo leen fi nekkal lépp loo xam ne dañ ko wax muy lu jàddu yoon rek ñun si ñun la mais li ngeen ñu yabe woon ak li ngeen ñu waxe woon lépp mën naa kon xëy na ñun ñoo matalut kon ñun ñi matalut kon ñoo ngi jéggal bu baax képp koo xam ne émission bi dégg nga si loo xam ne neexu la ñoo ngi ñaan jéggal si yow Maam Fallou mii nga xam ne moo ñu fi woo tey ñu toog fii di wax ak moom tey la suñu première dajee man ak moom tey laa koy doo gis mais ku ma neex la ku ma bëgg la ndax nit boo soxorut rek da nga xam ne gone yi am nañ talent kat te boo seetaanee seen vidéo boo soxorut foo leen bëgg a yóbbu si àdduna rek leen fa yóbbu Maam Fallou yow amoo ki ñaan lépp loo xam ne sa turandoo mi ngi koy séddalee war nga see jot yàlla nga si jot si darajay Seexul Xadim lépp loo xam ne waaye am na ko te yow nga war koo am muy lu ñuy liggéeyal Serigne Touba yàlla nga ko am lépp loo xam ne yaa ngi koy am dem naroo sa liggéeyal Serigne Touba yàlla boo ko am amiin jërëjëf waaw jërëjëf père ñu am mbégte itam ci dalal bi nga xam ne dalal nañ leen ko Baye Modou allez-y waaw ginnaaw ban santaate yàlla bu baax a baax rek di la remercier yow encore une fois sëñ Fallou di wax ni ñu ngi lay ñaanal baax a baax a baax daanaka ci élection yi lan daje woon nga nekk koo xam ne si ndeysaan ko yàlla baaxal koo xam ne si da nga ma gis rek di ma sawaaye jox ma sa numéro ñu dajee kër si Abdou xam nga ñu waxtaan ba léegi ñuy déggoo ba yàlla dogal ñu yegg si fii tey muy waa Kër Ndiaye TV di santaat waa Bagdad yëpp waa Ndindi yëpp waa Waaloga waa Lansar waa Tawfeex Tundóodi Guy Mbind Isine Galas ñu gox yooyu xam ñoom ñoo ñu wër ñëpp ñu ngi leen di sant nga xam ne si ñu ngi ñaanal suñ kilifa gi Baye Mass ñi ngi yal na yàlla oyof suuf ci kawam xaare ko àjjana yi gën a kawe di nuyu taawam ba muy sëñ Boubacar ay Baye Fallou Diop Baye Modou Gueye Baye Mor Diatara Baye Sène ay ñoom mujja kilifa yi ay Malick Sylla sëñ Baara Sène koñ ba daal bàyyiwuñ kenn kun limut ñoo ngi jéggulu baax a baax ndax mënuñoo matali ñëpp waaye képp koo xam se ni yaa ngi yeewoo Bagdad 2 ñu lay nuyu jox la sa cër ak sa wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm baax a baax dina wax ni comme nañ si daan jàppee ñu gën say jàpp di nuyu amikat mi nga xam si ndeysaan këram lu ne la def nañ ko fa lu ne def nañ ko fa mu yaatal ñu trop ndeysaan di ziyaare waat ñëpp gépp kilifa ay Pape Seck yi nga xam ne seen ndeysaan suñu grand la te lu nekk ma nga ca di nuyuwaat ñëpp Bagdad 2 daal ba mu daj bàyyiwuñ kenn di nuyuwaat waa Kër Ndiaye TV ñi nga xam si ñoo fi teew ak ñi teewul ñi dugg ci ligne bi ak ñi bëggoon a dugg ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di leen bëggee di leen wax ni yàlla na yàlla fekk ak jàmm bàyyi leen fa jàmm fekk ñu ñi si jàmm bàyyi ñu si jàmm di nuyuwaat ñëpp wax dëgg fa yàlla waa Bagdad 2 daal amuñu seen fay te ñoom lépp loo xam ne si ni waa Kër Ndiaye TV ñoo nga ca ñoom ña nga ca bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne si ni lim nañ la ñoo xam ne lim na la kun limutit amoon na lim la waaye temps bi moo ko matewut ñu ngi jéggalu ñëpp di baalaq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Baye Modou yow tamit vraiment di remercier ñi nga xam ne ñoom gàndal yëpp ci invitation bi nga xam ne def nañ leen ko en fait ngeen ñëw tardé bi tuuti moo ko xaw a yàqu mais peut-être beneen yoon incha allah ñu mottali jombul di am mbégte bu baax ci seen teewaay vraiment ñuy def liggéey bu am solo itam nekk ay jeunes yu am talent nekk fële ca Touba Bagdad ku leen jàppale itam en fait ñu nekk ñu mën a réussir ci lu bari bari kon bonne chance rek laa leen di souhaiter di leen wax ne peut-être incha allah dina gën a yokku te gën a avancé yéen ñi nekkee Touba Bagdad ngeen jàppale leen ci lépp ñu mën a gën a avancé ci lu bari bari ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Baye Gora El Hadji Fall Père Baye Modou tout kon xam naa ba prochaine fois rek incha allah ci semaine bi di ñëw ci émission Pencum Askan Wi 10h30 12h alxames bu nekk jërë ngeen jëf. lahu kulla su'dadin السيد محمد المصطفى المرشد